teranga doomu aadama liggéey dong moo ko mën a joxe. waaw voilà. waaw maal bi la quoi. moo ma gën a leneen lu maalu marché. waaw ñu ngi sàkku nag pour ñu defal ñu ci ay buntu quoi ndax nawet bi waaw ñu defal ñu ci buntu ndax nawet bi parce que nawet bi ba yéeg yëpp si fi la ñuy nekk waaw te vraiment gars yi ñu ngi koy defar mais après tamit dafay climat affaire yooyu ñuy ñaax tamit suñu yaay waaw mbalit yeeg yooyu noonu ñu koy génne waaw ñu koy génne di ko stocké benn place waaw di kii tamit ku ci mën jàpp rek pour fii nii bu fekkee ay buntu wala dara boo xamante ni dañ koo mën a baare kii ba nga xamante ni ay bëy ak yooyu noonu duñ ci mën a dugg waaw ñu dimbali ñu boobu le des dem na te beneen di ñëw ñu xamuloo lu mu ànd